asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñoo leen nuyu di leen ziyaare di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunu Yëf TV di nuyu ñépp. tey ñu indil leen rubrique bu bees ñu naan ko yóbbalu bis bi, muy joxe ay njariñ yu am solo yu bàyyi ko ci alquran ak xasaayit. tey ñu leen wax secret bu gaaw ci maye xaalis bu efficace. mu nekk secret pour avoir toujours de l'argent, muy Fatiha. mu nekk secret bu am solo, mais balaa ñuy commencer wala ñu fàttali ñi nga xam si abonné bi ñu abonné ci chaîne bi ñu activer cloche de notification bi, su ko defee lu ñu dugal rek ñu mën see jot. soo xoolee ci suuf vidéo bi am na bouton bu rouge, loolu foo ko bësee rek ñu abonné nga activer cloche de notification bi, di commentaire, di aimer, di partager vidéo yi, su ko defee ñu mën see jariñ bu baax a baax. léegi ñu dëgmal li nga xam si moo ñu tax a jóg. nii lañ koy defee: Fatiha ngay bind 100 fois. da ngay commencé ci bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim. nga bind yaa xayyu yaa xayyuumu yaa ru'uusu yaa xutuufu. nga teg ci maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. nga teg ci lii: yaa xallaamu saraa'iri, yaa muqallibal xuluubi, yaa xariibu. bu defee nga teg ci lii: ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim. nga teg ci yaa qaadiru, yaa muqtadiru, yaa xakiimu, yaa xaliimu. nga bindaat xayril maxduubi alayhim wala daalliin amiin. nga teg ci yaa xaahiru, yaa xasiisu. nga def ko 100 fois, sangoo ko. insha allah danga si gis ak ubbeeku lu gaaw la ci may xaalis. secret bu efficace la. di leen jox rendez-vous fileeg ay fan, mais balaa booba leen di fàttali ngeen di abonné ci chaîne bi ñi nga xam si abonné guñ, activer cloche de notification bi, ak ngeen di partager vidéo yi, di aimer, di commentaire. danañ fi ñëwaat insha allah ci beneen yoon jàngal leen naka lañu defee listixaar, mais balaa booba ngi abonné wu ci chaîne bi bu baax a baax, su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën sa jot. balaa ñu tëj ñu nuyu sunu consultant Ras, di nuyu Dame Ndiaye sunu analyste politique bu Sunu Yëf TV. di nuyu ñépp, leen jox rendez-vous fi lekk ay fan. N'oubliez pas de vous abonner. Restez avec nous sur la Sunu Yëf TV. Les meilleurs restent à venir. Merci.